bismillah alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bëgg rek def ay yenn ci ay leeral ci tomb yoo xamante ne ay lënt la te ñu bari ci mbokki jullit yi di ci tabbi te fam leen di yóbbu wala boog lam leen di yóbbee mooy wuuteeg yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd ci ndigalal boroomam waxtaanoon nañ fi ci lu weesu ci tudd borom bi tabaraka wa taala ak nit ki yoon yi nga xamante ne mën na cee wuuteeg sunna moo xam ca lim ba ñu wutal tudd yàlla gala te sharia amalu ko wala jagle guñ koy jagleel place wala waxtu wala ca façon bañ koy defee wala pas-pas yi ca nit ki di am jàpp ne am na ay ngëneel sàngam yoo xamante ne moo cay tukkee wala dana waral nangam ak nangam yooyu yépp ay buntu la yoo xamante ne nit ki mën na cee wuuteeg sharia ci buntu yooyu bu fekkente ne la muy saxal wala la muy fas saxul ca sharia ca tudd yàlla yooya ñu baree bari nag boo leen waxee li nga xamante ne moo wuuteeg sharia fekk ñoom ca lañu ne du ñu xool ndax li nga wax dëgg la am déet ndax juuyoo naag sharia wala dëppoo naag sharia am déet waaye ñoom dañuy wow koŋ ca lañu ne jàpp ne loolu moom kenn waru caa teg baat kenn waru caa wax dara jàpp ne loolu daal dafa mucc ayib goo xamante ne ku ko sikkal yaa si diine du noonu mbokki jullit yi diine li ci mucc ayib maanaam lu wuuteeg moom dafa mucc ayib maanaam diine ku bëgg a xam lu mucc ayib da nga koy peeseek la nga yor ndax mucc na ayibam déet lu diine nangu wala boog lu sax ci diine loolu mooy li nga xamante ne moo mucc ayib waaye lépp lu saxul ci diine loola muccul ayib bal dañ ko war a delloo bokk na ci njuumte yi nga xamante ne ñu bari ci doomu aadama yi dañ ciy tabbi boo leen waxalee ayib ji ne ci méthode yi ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala te mu wuuteeg yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu rëdd dañ naan la yow da ngay contre tariqa yi nga xamante ne moo fi ne te mag ñi newoon ci bu ko defee luñ la cay tegal dañ naan la yii ngay contre loo ci mën a wax it ñi ci ne du tax ñu bàyyi ko loolu du waxi dara ndax yéefar ya nga xamante ne ñoom la yàlla yónni woon ci ñoom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mel nii lañ daan wax naka noonu yonent yi sax yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña doon jaamu ay xërëm ca seen jamono di jaamu leneen lu dul yàlla bu leen yonent ya daan woo dañ naan leen bu leen bàyyi li ngeen newoon de bu leen bàyyi li ngeen newoon fekk yonent ya dañ leen di woo jëme ci borom bi tabaraka wa taala ngir jubbante njuumte ñu tabbi yonent yàlla nuux lan la aw nitam daan wax wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaa wala yaxuuta wa yaxuuqa wa nasra yooyu nga xamante ne dañ ko doon jaamu te du yàlla te muy ca cosaan ay nit ñu baax lañu woon waaye bañ fa jógee ñu def ci seeni bàmmeel ay nataal ba seeni sët ñëwee ñu fàtte xam-xam commencé di leen jaamu yonent yàlla nuux yàlla yónni ko ngir mu dindi rëq-rëq bu rëy boobu ci ñoom waaye dañ leen daan wax naan leen seen yii ngeen doon jaamu bu leen ko bàyyi continuer leen di jaamu xërëm yooyu kon loolu aw lay la woon wu yàgg woo xam ne yéefar yi jàkkaarloo woon ak yonent yi loolu lañ leen daan lay kon loolu du waxi dara nit su fekkente ne nit ñëw ne la leen li nga ne du noonu wala am na yu ci ne yoo xamante ne du noonu da ngaa war a xam xool ba xam la ñuy wax noona laam déet nga xool ban position la ca sharia di am nga màndaxe firnde yey tukkee ci alquran ak sunna bu ko defee nga jaamu borom bi tabaraka wa taala teg ko ci basira mooy teg ko ci xam-xam bu wóor waaye loo mën a waxit duma ko bàyyi chrétien yeeg juif yeeg ñi gëmul dara ñi jaamu xërëm ñépp sunu jamono tey boo koo ci waxal day jàpp ne la mu nekk noonu la naan la loo mën a waxit duma la déglu man ndax moom dafa jàpp ne la mu ne mooy dëgg kon koo xamante ne lii mooy saw lay loo mën a wax ci li ma ne du tax ñi ci ne ñu bàyyi ko moo di ne kon aw layam ak layu juif yeeg chrétiens yi ñoo yem ndax chrétiens yeeg juif yi loo leen mën a wax matalan ci l'islam ñu bari ci ñoom dañ naan laa man kat li ma jàpp moom du ma ko bàyyi kon li ma jàpp du ma ko bàyyi loolu du lay waaye li ma jàpp dëppoon ak alxuraan ak sunna te buñ la waxee nga mën koo layal
ñu bare bari dañ naan la li ma yor moom dëppoo na ak alxuraan ak sunna wuute wala ak alxuraan ak sunna waaye boo ni ko layyil ko ci alxuraan ak sunna li nga wax ni fan la dëppook alxuraan ak sunna nangam ak nangam ji ngay def fan la ko yàllaa ko yonentam wax bu ko defee mu commencé làkki daadaa mbokki jullit yi pas-pas kenn du ko fase noonu wala damaa ñëwoon fekk fi samay baay ak samay maam ne ci ma ne ca loolu moom la yéefar yi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon yonent bi ba mu leen woowee ci dëgg inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun wala muhtadun ca la ko jiitu dañoo ñëw de sunuy baay ak sunuy maam ñu fekk leen ci yoon la ñu nekkoon ca la ñuy nekk loolu du lay ndax borom bi tabaraka wa taala nanguwul woowu lay ba ko yéefar yi layee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu it du aw lay ci ku nekk ci mbir ñu ne laa mbir mi kat sikka ngi ci ndax yàlla nee na nangam ndax yonent bi nee na nangam nga ne man kat fii la damaa fekk mag ñi newoon ci ca lay ne loolu du lay woo xamante ne wu sharia di nangu lay doon feeg nis ki gëstuwul ba li nga xamante ne moom lay gëm ak lim dul gëm lépp mu teg ko ci ay firnde li muy gëm ndax dafa ne ci alquran ak sunna ca na mu koy defee ca fa mu koy defee ca lim bam cay def ca façon bam koy defee ca waxtu wa ca place ba et cetera da koy weddi ndax nekkul ci alquran ak sunna ci nii ñu koy defee ci lim biñ koy def ci façon biñ koy defee place bañ ko jagleel pas-pas yañ ca ya nga xamante ne moom lañ ca am ngëneel ya nga xam ne moom lañ cay fas yooyu comme que saxul ci sunna duma ko fas kuy saxal wala ngay dàq ci firnde bu mel nii nga ko war a teg